ñi ngeek Patrick Kabou moom avocat la di topp dossier ki nga xam ne moo di François Mancabou te ñu boom ko waaye jamono yi dafa mel ni nguurug Sénégal daf leen di xoqatal di dem ci kër François Mancabou di tiital askanam di tiital njabootam est-ce que loolu mën nga ci indi ay leeral yu am solo. waaw merci beaucoup Pape maa ngi confirmer li nga wax parce que y a depuis 2 jours famille ak proche François dafa am ay nit ñuy roode seen kër yi quoi di jël ay photo di dem li gën a grave nag moom mooy fi jabaram mooy fi François dëkkoon dafa am ñoo xam ne dañuy bàyyi ba guddi si guddi di fëgg ci bunt bi naan madame Mancabou di yuxu turam quoi genre ni ñu ko jàppee mooy genre intimidation jigéen jëkkëram génn na àdduna gis nga nit bu ñu demee ba perdre humanité nit ku nekk ci naqar nga war ko bàyyi mu dal mais ngay def loolu noonu c'est très grave ñun nag avocats yi on a pris des dispositions ñun ñoo wax soxnaam mu génn foofu noonu parce que moom rek mu dëkk foofu noonu wóoratul léegi ñun ñoo fexe ba mu nekk ci dans un lieu sûr. waaw ci biir loolu mais gis nañ tey ci mit na ci wàllu presse bi génn nañ lu bëree bëri par rapport ak vidéo bi nga xam ne moom la procureur doon wax loolu ban jàngat ngeen ci def. waaw ñun jàngat bañ ci def xam nga ñun dañu njëkkoon jaaxle nag procureur bi mu waxee xam nga bu procureur tijjee enquête ba ne moom ce sera sous sa direction ñu dox benn jour rek ONLPL ne dañoo dem visionné nañu benn vidéo loolu nekk une violation flagrante du secret de l'enquête kenn waxu ci dara le directeur de l'enquête mooy le procureur waxu ci dara ñu toogaat tey gis ni benn média dafa génne ci unam wax ni la vidéo parle ci loolu noonu mu ne confirmer ni ONLPL xool na vidéo bi ba pare ne ay yeneen organisme de droits de l'homme jot nañu xool vidéo bi mais loolu doonu dans un pays dans un état de droit procureur dafa waroon rapidement sanctionner ñoo xam ni ñu ngi avancer loolu noonu parce que c'est une violation du secret de l'enquête te moom en tant que responsable directeur de l'enquête moom il doit veiller à ce que enquête bi du début jusqu'à la fin tout ça soit dans la légalité waaye lu ci gën a doy waar moom mooy nga toog di wax ni vidéo bi parle te ci biir vidéo bi mu am contradiction ak loo xam ni procureur waxoon na ko parce que procureur dafa ne 13 minutes la jàpp di mbëkk ci géej ñun François balaa muy génn àdduna xam nga François militaire la ba pare ancien garde du corps dafa jox dérouler des faits étape ak étape te xoolal de manière tellement précise que ñun lu ñu soxla bu ñu bëggee Sénégalais yëpp dégg xam lu leer parce que du procureur mooy àtte procureur nag fii nii au lieu mu nekk défenseur du peuple sénégalais mais moom ci premier jour dafa jël parti te ñun ñu ngi rappelé fii beneen parti bi sécurité urbaine la du procureur ñu rappelé procureur tamit du moom mooy jugé ñu wax loolu alhamdulilah ba du moom mooy jugé parce que bu doon moom mooy jugé rek 13 minutes yooyu noonu waxatuñu ay waxi François mais bu ñu demee ci kanamu juge bi dérouler des faits yu François wax de manière précise ñun lu ñu soxla bu ñu bëggee dëgg génn moom mooy nañ ñu jox vidéo comme dañuy wax vidéo fu mu toll nii nañ ñu jox vidéo François bi mu yegg ci sûreté urbaine ba ba muy génn sûreté urbaine te pare ñuy laajaat procureur bu bëggee dëgg feeñ mu jox ñu vidéo François ba mu nekkee hôpital principal parce que ñun bañ fay dem maa ngi rappelé man cybercrime la moo ëpp lu may def bi ñuy dugg ci fu François nekk lu ñu njëkk a seetlu moom mooy dafa am caméra ci bunt bi donc caméra boobu noonu jël na ay éléments bu ñu bëggee dëgg Sénégalais yëpp leer nañu jox totalité wu vidéo ba François nekkee sûreté urbaine ba mu fay génn ak ba François di ñëw parce que bu dee wan nañu vidéo François ba mu nekkee hôpital principal ñun suñu accusation yëpp foofu la féetee duñu wax nag parce que ñoo ngi commencé ci procédure mais bu ñu amee vidéo boobu noonu dinañ xam ni François nit ñi en plus de ni mu nekkoon ils lui ont refusé des soins ñu ko refusé des soins ce sont les agents de la sûreté urbaine parce que bañ ko fajee première fois def ko ay point de suture ils avaient l'obligation de le laisser
loolu nag dañ ko bàyyiwul foofu noonu mënate ko yóbbuwaat ko hôpital yóbbuwaat ko sûreté urbaine foofu noonu sûreté urbaine c'est le cas aggravé François nous a donné des noms donc nañu jox vidéo bi ci kanamu juge bi on défendra François li mu wax te lu maa ngi rappelé François il a été tellement précis musuma gis ku gën a précis noonu musuma am benn client boo xam ne il a été tellement précis sur le déroulé des faits. kon yéen preuve yooyu yëpp yéen a ngi ko denc. ñun xam nga bu nit ne am na 13 minutes kon dafa war a dal ñun dañoo ne am nañu dara te nit ci wax nañu lii nii moo tax ñu dal boobu ba léegi mais gis nga procédure bu ñu commencé procédure boo bëggee ñëpp concourir à la tranquillité d'une procédure da ngay permettre partie yëpp am accès wala def lu leen yoon may mais lu ñu soog a def tey ci nii c'est une forfaiture bi mu doon nag mais dañu bëggoon rek procureur am na lu ko yoon may mais dañu bëgg mu boole ci benn élégance lu tax ma naan forfaiture parce que nit ki boo xamee ni koo doomam nekkul principal bu leen ko jox rendez-vous hôpital principal ne leen ko ca samedi bi ngeen koy wax ne leen déjà loolu respect ci nit la xam nga sénégalais dañu war a joxante respect yow du ma xam ni corps bi dama koy yóbbu hôpital CTO man ma ne la yow nga ñëw principal du lundi alors que damay ñëw ba principal jógee ay Kër Massar paas jubal ba principal nga ne ma waaw fàtte naa la wax mais corps bi newu fi corps baa nga CTO depuis démb nga jóge CTO dem di laajte ñu ne la non démb lañ def autopsie bi xam nga loolu procureur am na lu ko yoon may mais xam nga dafa baax pour tranquilliser xam nga procédure bi amee ni nga dalal ñëpp nga dalal xel yi surtout bu fekkente ni yow yaa avancé ni nit ki da doon bëgg grille wax ni am nga 13 minutes kon man jël élégance bii nii man moo ma gêné manque d'élégance bii nii ñu def nii ci lii parce que nu may rappelé ñi déplacé wu ay magum jëmm lañ ñoo xam ne am nañ 60 ans dañu dem ba retraité jóge Kër Massar som ci transport en commun yi dem ba foofu noonu pourquoi ñu bañ leen wax comme ñu leen waxoon noonu dem leen CTO corps bi foofu la ñuy def autopsie mais ñu avisé leen ni dañuy def autopsie ñoom ñu jël seen famille bi jël médecin légiste mu assisté ci autopsie bi loolu ça concourt xam nga à l'apaisement et puis à la tranquillité de tout le monde mais man j'ai l'impression que le procureur est devenu parti alors que le procureur dafa waroon défendre le peuple sûreté urbaine mooy parti ñun tamit ñu benn parti procureur dafa waroon toogee ne rek diligenter des enquêtes pour mu gis la raison ak la vérité. kon maanaam dañoo def autopsie bi à l'insu de la famille. non famille bi xam nga lu gën a grave sax mooy man maa ngi France mais famille bi man maa leen ne def nañ autopsie famille bi ñoo ñu déplacé woon ba comment on appelle hôpital principal parce que on a un pôle d'avocat boo xam ni dañuy suivre procédure yëpp maître Amadou Diallo moom moo déplacé wu ak un médecin bi mu déggee rek ni corps bi newu fi un gradé de l'armée au niveau de l'hôpital moom moo ne corps bi newu fi fàtt nañ leen wax dafa nekk fële comment on appelle CTO yóbbu nañ ko CTO depuis démb biñ ko ne mais loolu mënoon lañu ko wax avant mooy bon moom il est vraiment désolé mais xam nga moom sax il ne comprend pas mais mënu ci wax lu ëpp noonu la nit ñi dawee parce que ñooñu ils sont âgés la famille de François ñi ñëwoon foofu noonu mënatuñu dem CTO léegi maître Amadou Diallo ak un médecin ñoom ñoo daw dem CTO la famille n'est au courant de rien du tout ba pare ce qui est encore plus grave intimidation bu ñuy def xam nga di wër kër nit ñi dimanche nga woo ni téléphone ne ko noonu da ngeen war a ñëw lundi à la DIC yow xamoo ndax ci lay woo waa DIC la xamoo ndax kooku noonu benn Samba Boy la xamoo mais c'est que man je rappelle gis nga Sénégal baax na si ñu joxante cër ñun ñëpp ak di def lépp ak dal ak respect de la loi mais bu fekkente ne yow da nga nekk un OPJ jël sa téléphone woo nit mais kan moo mënul def loolu benn nit mën na ñëw situation bi nii woo famille François xaw ma fu mu amee numéro ne leen woy suba da ngeen war a ñëw DIC bu ñuy génn seen kër le matin ils se font agresser
mais lu gën a jekk nga jël convocation en bonne et due forme nga dem jox ko ay nit loolu respect la surtout tamit bu fekkente ne nit ñi dañoo nekk dëy yow noo mën a defee convocation koo xam ne mi ngi dëy doo bàyyi ba mu suul au moins après nga soog a di leen woo loolu daal ce sont des incompréhensions man je trouve que c'est manque d'élégance dans la procédure te loolu noonu man fii laa ko gisee je plaide dans beaucoup de pays de la sous-région mais lii fii laa ko gisee pays boo xam ne dañu ne c'est un état de droit. Maître Patrick Kabou maa ngi lay sant di la gërëm jërëjëf.